asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent ñu ngi ñëw tey ak seen waxtaan Ramadan de santé tey nag ñu ñëw si la consommation de sucre pendant Ramadan mu am amalgame bu si am parce que ñun dañu yaakaar ne saa yow jëlee suukar rek mën nga am diabète pour que consommation sucre ak survenue diabète de type 2 amul rapport. Diabète soo ko amee c'est parce que am na dysfonctionnement bu am ci yaram bi bu dee benn bi pancréas bi mooy am jafe-jafe parce que soit du am ay îlots de Langerhans yi war a produire les cellules bêta yi mën nañ manqué mën nañ atrophié wu mën nañ absenté ka su ko dee yaram bi du produire insuline bi mën na réguler suukar si bu dee beneen type bu diabète bi mën nga am insuline mais yaram du ko mën a utiliser cellule cible yi duñ ko mën a capter di lay def d'origine kon du consommation su mooy indi diabète am na nag ay facteurs favorisants mooy boo dee da nga am surpoids wala nga tàmm nooyal doo yëngatu mën na tax bu yàggee pores ya nga xam ne ndax suukar bu ëppee reste da koy denc da koy dugal ci les cellules pores yi nag dina dem ba boo amee yaram dafay tëju bu ko dee suukar day dajaloo si mën na di jabet bu yàggee mais soo lekkee suukar si yéeg test bi da koy réguler waat te ko si dim nag mooy insuline bi ba li ëpp mu denc ko bu ko defee doo am jafe-jafe loolu mat na leeral tey nag si wàllu mbas mi si toujours seen wàllu prévention dañu leen di jox le cassia occidentalis muy mbante maare rôle bu li ñuy wax quinine muy le 5-1 officinalis nga xam si la ñuy jëlee defaree chloroquine bi wala artémisia bi ñaari garab lu ñu mën rek mbante mën na ko udal sa xob yi nga baxal ko si litre ndox segg ko di ko jël par kaasu attaaya chaque suba boo xëyee pendant semaine si kàttanu yàlla dana la aar si attaque virale ndax dafa am ay flavonoïdes dafa am ay alcaloïdes dafa am yeneen ni composants yoo xamante ni bu su nekk rek mën na la aar moo tax ñu koy faje souvent yenn feebar yu mel ni hépatite leen tàggu leen jox rendez-vous suba incha allah rabbi pour ñëw leeral leen yan tawat nag mooy tax nit du woor